neen Serigne Saliou nee na sëñ baa ngi lay nuyu nee na bëggoon laa indil caabi liggéey ba muy Mbàkke Bawal daaray Seexul Xaddim ja nee na di xamal sëñ bi fa mu toll rek nee di wax sëñ bi ni ko nan ko ubbi nee la nga ca digle woon ñu tàmbali ko nee ñu tàmbali ko nee na fa mu toll nag nee moom lan àggale nii nee di la indil caabi yi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nee na dégluwul kenn de ñoom nee na yow rek la ñuy déglu ak say kàddu ak sa bëgg-bëgg lépp loo santaane Mbàkke nee na dina ko def nan ko bëggee nee ba muy yegg ndax ba mel na nga bëgg rek Mbàkke nee loolu la waxoon ni dinañ la ko jottali nee liggéey ba yit mi ngi nii maanaam addi yi sëñ daam te nga nee na addi yi jooju mooy addi yi murid yi ak addi yi Touba Baqiya ak addi yi Touba Baqiya ñaar fukk ak juróom-ñett yi Cheikh Moustapha Fall Falilu doon laaj sëñ bi nee na nga ñaanal ko nag Mbàkke ba sëriñ Amdi Fall gën a am ak wér ba gën a jekku sa baati ndigal yi loolu sëñ Amdi nga koy sàkku ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ndax liggéey bi kat nee na waa kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak rakki Cheikh Ibrahima Fall ja maam Saliou Fall Daaru Xafoor nee na kenn desul woon ñëpp a waase woon di wuy si sëriñ Amdi nee boo fa xëy see kenn ku nekk am mbaaram ma nga fa dib ab dalam nee na ñi ànd ak moom nee ci jëf lu fa te jëmmi ka nga fa wóotu tax ñu fekk si la fa ngeen bokk nekk ca liggéey ba nee ba mu toll fii mu toll nee kon nag nga ñaanal ko Mbàkke te ñaanal donga yi ban gën a am kartan liggéeyal la rek lan bëgg de loolu la ko sëriñ Amdi Fall waxoon ni ko sëriñ Saliou boo demee waxal ma ko sama jëwriñ jë ni na ko jotli sëriñ bi xanaa nag di sàkku njabootu Cheikh Ibra Fall gii ñu àndal ñoom ñëpp ñu bokk ñaanal Mbàkke Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbàkke mii sunu borom gën ko fi yàggal lool te lépp ànd ko wér jërëjëf Mbàkke. kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Saliou Fall indi léegi dégg nañ ko bu baax. nam ko jëlee ci sëriñ ba. mu ne ñoo ngi gën a delloo sant bu gën a sant bu baax a baax. mu ne cant goo xam ne amul ab yemuwaay.
lu dul fa ca kanamu sëriñ bi. mu ne yëg nañ liggéey bu baax. fa tabaarakallaahu nee na rëy na ci moom lool. mu ne ndax pësteef bi nga xam ne moom lañ ko defee. ak lañu ci jublu woon. muy barabu sëriñ bi rek. dara bañ koo rax. mu bëgg rek buñ ci àggee. ña fay nekk. ñuy jàng dong ak ñu leen di jàngal. dañoo bëgg rek. nu mu gën a selle rek. nu mu gënale sëriñ bi rek. noonu rek lañ koy bëggee. incha allah noonu rek lañ koy defee. mu ne li ci des nag liggéey bi moo demee noonu. wàcc ngeen. ginnaaw jébbal ngeen caabi ji. li ci des nag. mu ne li ci des nag ñun ñoo koy seet. delluwaat ca suñu pëseef. dox suñu diggante ak sëriñ bi. bi dox suñu diggante ak sëriñ bi. mu ne ni ñu ko waxee woon rek bëgg mu sellu lool. dara bañ caa rax sëriñ bi. mu ne kon ñoo ngi gën a siyaare sëriñ Amdi bu baax a baax. di gën di yeesalaat suñu jaayante. di leen ko gën a seereel. fas yéene ànd ak yéen. di gën a feddali suñu laxasaay. gën koo fas yéene gën a ànd ak yéen. sax dàkk ci liggéey bi. dara bañ koo rax. mu ne kon kàddu yooyu nañ ko jottali sëriñ Amdi. mu ne ko loolu rekk la fi fekk. ndax loolu rekk lañ fi indi. mu ne yëg nañ ko bu baax. noonu rekk la demee. di ci dollee gën a sant bu baax a baax. mu ne ndax lii ab soññee la bu rëy rëy. ci li nga xam ne. wutuwuñ dara lu dul moom. muy lépp lu mën a doon. li ci di ca yëngu. ñu di ca yëngu. sàkkul ngërëmal sëñ bi rekk lañ ci jublu. mu ne nii ngeen ca nekkee rek. noonu rekk la. ñu fas yéenee gën a nekk ànd ko ak yéen. mu incha allah ni ñu ko yéenee. ci barab bu baax boobee. barab bu sell boobu. mooy ni ñu ko waxee rek. ñuy jàng alxuraan rek. ak ñu leen di jàngal. mu ne li ci des rek ay xalaat rek la. mu ne lépp loo xam ne dana tax saytu nga gën a mën a am. lu ca war a am rek. mu ne loolu danañ ko bàyyi xel bu baax a baax. danañ ko seet bu baax a baax. muy liggéey bu fekk si liggéey yi fi nekkoon. ba nekk liggéey boo xam ne day fekk si liggéey yi nga xam ne moom la fekk. ñu bokk ci nekk rek.
loolu rekk la mu ne ñi ngi sant bu baax di gërëm bu baax mu ne suñu xol sedd na ndax lii lépp ab soññ rekk la am ngàttanu la mu ne suñu xel dal na suñu njort it gën naa rafet suñu yaakaar it dolliku na na ngeen xam ne seen yëngatu bii yëngatu bu rëy la bu rëy njëriñ la mu ne loolu moom sëriñ bi rekk a ko xam ak Cheikh Ibra Fall seen borom mañ ca nekkal. ak seen borom mañ ca nekkal. ñoom rek xam ñoom rek xam liggéey bii fa mu jëm. mu ne ñoom rek a xam liggéey bii fa mu jëm. di fa gën rek nag. di fa gën rek nag. loolu rek la. kon nañ sant yàlla bu baax. mu ñu boole ak sëriñ bi. fas yéene sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi. mu ne am na waxu taalibe yi may wax. mu ne ndax ne nañ sax dàkk ci jaamu yàlla. liggéeyal ko sëriñ bi. mu ne sax dàkk ci liggéeyal sëriñ bi. jaamoo ko yàlla. mu ñu nekk ci diggante boobu rek. mu ne kon jërë ngeen jëf. mu ne danay faral di wax ne di ñaan yàlla nañu suñ borom gën a gàttandoog tawféex sëriñ Touba. mu ne nañ sax dàkk rek ci liggéey bi bañ mën a sax dàkk ci liggéey bi. kon jërë ngeen jëf. mu ne tey jii de am na mbégte mu rëy a rëy. ndax ci suñu wàllu bopp rek. jataay bii. suñ mbégte mu rëy a rëy la. mu ne na ngeen xam ne mi ngi leen di bëggee bu baax a baax. bu dee ci jataay bi. ak neneen nu mën a doone. bu suñu xel nekkee ci yéen rek. ñu am mbégte mu rëy. suñu xool sedd guy. kon jërë ngeen jëf. ñoo ngi ñaan ci baaxub sëriñ bi. suñ borom sàmm leen. sàmmal leen njaboot gi. wéral leen. kàttanal leen. ba ngeen gën a nekk ci liggéey bi. gën cee sax. suñu borom mii def ak din nag. di ñu gàttandoog tawféex sëriñ bi. jim ko defal. kon noonu rekk la demee. jërë ngeen jëf. sant nañ bu baax. mu ne na ngeen ko siyaareel sëriñ am bu baax. te santal ko bu baax. ne ko ñoo ngi koy ñaanal bu baax. suñ borom bàyyi ko fi. ba li mu bëgg a liggéeyal. suñ borom may ko wér ak kàttan bu mu ko gën a àggalee. bu mu ko àggalee. may ñu ko ñun ñëpp nag. ñun taalibe yëpp nag. jërë ngeen jëf. bismillah. sëriñ Saliou nee na fu waay toll na tàllal loxoom. bu kenn jéem a nuyoo. bismillah. jege seen sëriñ Saliou. amiin.